jërë ngeen jëf mbokku internet Sénégal Vision suñu xalaat TV ak Yeumbeul Vision yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre ñuy amaan mbégte ak contentement toogaat ak yéen fii di leen présenté waat beneen émission beneen daanaan fi nga xam ne nii mooy géejawaay nee naa leen heure bu ma tëddee géejawaay seen xel dem si làmb mais tey damaa toog ak xale bu doy waar buy prouvé nekk ci école de lutte bu mag muy waalo tey ñu toog pour waxtaan ak moom sa carrière bi nga xamante ni moom la nekk di def ci làmb ji ak fi làmb ji toll ñu ñëw ci mbër ginnaaw bu ma ñu ziar la. waaw maa ngi lay fay onze billahi mina sheytaani rajim ginnaaw bañ sante yàlla julli si Yonent bi sant samay ñaari waajur di sant sama yaay di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan wér gu yaram bu mu fekkee njëriñ sam papa yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na suuf sa oyof ci kawam di ko fekk ak ñu fa fekk ñëpp xam nga di ñaanal ñëpp jàmm di bëgg waa guy gi njett mbaar moom si réew xam nga waa di caaroy kaw fi ñu fekk nii leen si di bëggee tamit waa géejawaay xam nga di sant yàlla bu baax a baax a baax di sant jëri ngoone yi maalo be sàmba ko lu miti seng ndaat ma faali ku man daama tër bi balaa dégg fukki balak ñaar na tuy géwali ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne maalo be sàmba léegi yow ay sant yàlla bu baax ndeysaan mbër daa mel ni daa bàkk boppam mbër sama doon ñëw ci Baye Mandiaye da nga naan ma kan mooy Baye Mandiaye Baye Mandiaye benn xale la rek juddoo fii di caaroy kaw xam nga waaw defee fi léppam nag waaw foo def lépp lu nit di def ci foo def naa waaw def naa lépp parce que sa secteur bi moom boo nee lu nit di def ci foo rek parce que fii lépp mën naa ni jaar na fi mais tey mbër ana lan moo la dugal ci carrière bi nga xam ne nga nekk muy carrière u làmb wala est-ce que jot nga jaar ci leneen waaw làmb tey moo ma génnee sax ci yu bëri waaw làmb moo ma génnee ci yu bëri ku gis samay xarit gis ñu ma fowoon dool xëy na ñëwuñu fi nag parce que yëguñu émission bi waaw mais ku leen gis xam ne man làmb ma génnee ci yu bëri làmb moom sant naa ko quoi bu du woon làmb moom instant yi leneen la ñuy wax waaw moo tax ma ne la foo naa quoi lu nit di dund rek dund naa ko ndeysaan tey làmb génnee la ci li nga nekkoon dugal la ci leneen lan nga ñu bëgg a wax foofu mbër daa tëwoon daa mel waaw tëwoon naa moom wax dëgg yàlla lu booy di def naa ko waaw ndax gis nga fi mu dëkk xanaa lu nit di def naa ko gis naa tamit lu nekk fii comprendre nga waaw mais tey yàlla boo ñu xiir ci làmb ñu koy dund te làmb ànd ak yéen nii waaw moo tax ñu koy teg si yoon di teel yow tëdd gàtt tànk xam fu ñu war a dem ak fu ñu warul dem comprendre nga te loolu la ñuy dund ba keroog yàlla di def lu gën lu ñu yàlla di wërsëgale si làmb rek ñu xam ne fii la suñu wërsëg yëpp mais fulla ak fayda moom incha allah ci duñ ci jug quoi. mais nga doon doomu géwël lan moo tax toppoo beneen carrière bu dul làmb kër gi dafa am kuy bëre wala dafa am référence bu la tax a dugg ci làmb. non man suñu famille moom géwël yi moom ku ñu xam-xam ñun sabar lañ ñu xamee sam papa ma jambay ku ko xamul dégg nga waaw ñun ëttu géwël laa juddoo comprendre nga mais yàlla famille boo gis day am loolu quoi aw ma bàyyi mbër aw ma magu mbër aw ma papa mbër comprendre nga man jéeri ngoone laa man bu démb loon tey buñ ko tegee si yoon maa waroon tegi ji sabar comprendre nga mais yàlla moo ma xiir ci làmb xam nga def ma mbër nag yàlla moo ma def mbër dégg nga fa ma waxee yàlla moo ma def mbër ndax lépp luy nekk ci mbër mi ngi ci man su ma feccee mu neex su ma duggee ci làmb lu mbëri di bëri boo ma gisee di ngeen ne mi ngi nele saf naa ko sàpp waaw damay mobiliser mën naa li may def am naa fit te ñeme naa waaw sant yàlla yàlla na yàlla dama fay ñëw après parce que nee naa leen mbër mu dégg la xale bu mën a fecc mi ngi nii mais dama ciy ñëw ci kanam kan mooy sa référence ci làmb sama référence am naa ko moom Pape Thiam njool mi borom géejawaay Pape Thiam waa koo koy sama idole nag su ma la waxee dëgg waa kooku laa xam ne moom sa waay moom laay gis di yëg sama boobu lu bëri benn idole laa am ci làmb koo xam ne dama lay bàyyi xel xam ni moom ay moromam ku mu ci jàppanteel da ngay xaar ma jël référence bi def ko ci sama bopp natoo ko dal rek di ko ñaanal yàlla na ko yàlla wéral ko cat baaxul quoi kooku bu ko nat darul woon instant roi des arènes bi da koy téye moo mën ñëpp sama idole benn idole laa am ci làmb moom la Pape Thiam billaahi nu carrière bi débuté ak mbapat yi waaw man damaa mbapatu koñ fii bëri naa fi boo jàddee ni Foundiougne ak Thiaré Januar rek xam nga fu ne bëri naa fa ba ki may bëri nii sax koñom bëri naa fa fu ne bëri naa fa jël naa nag jël saaku ceeb jël lépp waaw mbapat moom def naa ko baax a baax ndeysaan ñu ñëw ci li nga xam ne mooy arène nationale nga jógee fa ak victoire bu rëy tey nga ñëw nekk ci beneen avance ak xale bu doy waar xale bu mën a bëre lan moo la dugal ci choix combat boobu waaw làmb moom boo jógee ci làmb après làmb day waxaat làmb ni muy waxaatee mooy dañ lay wax yow ak diw loolu amateur la comprendre nga te man làmb laay def xool nañ gis ni man ak Mbagnick
làmb la ñu taxawal ko dañuy bëre rek te Mbagnick li ma koy wax xamoon naa ne dañuy daje parce que njëkkoon na taxaw mu yàqoo woon ci ñoom comprendre nga waaw man xamoon naa ne bu yoon jeexul waaru du jeex. làmb du maas dabante la ay adversaire bi nga xamante ne moom nga am nii est-ce que xam nga ko. Mbagnick laa gën a xam nag ci mbëri xam naa ko bu baax. xam naa ko bu baax a baax a baax. ana lan nga koy bàyyee xel xam naa ko bu baax. non bàyyi xel moom amu ci. Mbagnick moom amul lu ma koy bàyyi xel. en tout cas dinaa def fulaak fayda man xam naa ne entraîné naa xam naa ne liggéey naa te xam naa ne am naa doole. loolu man leer na ma nañ. mais moom tam dafa entraîné liggéey am doole ba pare mën na bëre. non mais Mbagnick maa ko daa ko bëre nag. da yàlla dëgg la bëgg. mi ngi lay dégg de. non Mbagnick maa ko daa ko bëre fuuf téeméer 20 fois sax. ñu bëroon 20 combat man daan ko fay jël non maa ko daa ko bëre wallaahi loolu nag du lu may toog fii nii di ko wax géew bi moo koy wane ñu ko géew bi di wane mooy arbitre day siffler génn suñu diggante nañu pare ñen ñu ne waaw mu siffler génn waaw foofu bii mooy daw lu waaye mën sa morom na ko def te wallaahi bu ñu bëree wax naa ko dem bu ñu bëree ñu bàyyi ma waaw bis bu ñu bëree ñu bàyyi ma parce que guddi ñu tool man dama jël sama décision dafa jot quoi il est temps ma dem sama yoon dafa jot. mais il est temps bi ngeen jël ko def ko slogan ku si bëree daan il est temps fan ngeen bëgg a dem. noonu la demee nag cin tàqul kër ga. gis nga fi ñu dëkk nii. ay néew di doole la ñun amuñu. ay pauvre yu am dignité lañ ay pauvre yu xam suñu bopp. ay pauvre yoo xam dañuy bañ ba dee. pauvre yoo xam duñ topp ci ginnaaw nit. dañoo gëm ne lépp lu ñuy am ñoo koy jaayanteel suñu bopp. ay pauvre yu am qualité nag. yaa may dégg. waaw moo tax ma ne la il est temps dafa jot. ngeen dem seen yoon kon daal moom sa yoon la waaye du ki lay téye. déedéet. yomb non Mbagnick xalaatuma loolu sax. yomb na. Mbagnick xalaatuma loolu bàyyi. non. yow daal yaakaar nga ni bu ñëwee rek mooy loolu. non Mbagnick dañuy bëre xeexuma ak moom defuma ak moom daal dañuy bëre ma daan ko. te ci bëre nga ko yaakaar waaw dañuy bëre ma daan ko lu leer laa lay wax. gëmoo ni combat bi mën na ma xeex. non man moom ay xeex yooyu man sama morom du ma nook ba mu juddoo ba tey damay xeex man xeex dama ko maîtriser. mais dañuy bëre laa la wax. mais damay bëre ak moom ay xale lañ du ma fi nekk naan sama mag laa wala magam laa yooyu ay moroom lañ ay génération lañ yu war a dem làmb ji amul ay yaamam magoogu ay moroom lañ quoi bu ñu waxante dëgg quoi mais dañuy bëre ëpp sa moroom doole daan ko ëpp doole yàlla na la yàlla may ndam. lan nga koy yóbbante. non dara mu entraîné rek waaj parce que Mbagnick bi ma gis dem des na quoi comprendre nga entraînement am des na parce que ni ma ko foogee te moom sax bu ma gisee dem xam naa nee na kii moom. man doomu ñay laa man nee naa xamaguñ ma man ni ma bëgg a mel mun naa ko mel. est-ce que yow la doon nax rek. pour bu ngeen gisee ma bañ a tiit entraînement bi des na quoi Mbagnick. entraînement bi des na te wallaay tey nag naa la wax benn affaire de. li ma daj ci combat bi ci coono. non musuma ko daj ci làmb bii passé nii sax. daj naa lu ne. pour perte poids. liggéey mais bii passé da fekkoon may defaru. te bii damaa pare. Mbagnick amu ci sens. bii passé dama defaru bii yàlla def ma pare Mbagnick bu arbitre génnee suñu diggante wallahi azim fu ma ko gàttoon bu ma ko jàppee laa mu jeex. nga ne. lu leer nañ laa lay wax. Baye Mandiaye. non lu sérieux laa lay wax. am na de. teel lii ma lay wax parce que xam naa ne buñ duggee ci géew boobu lii du fulaak fayda ak jom Mbagnick du ma ko. Mbagnick dafa ñëw ci kër gi fekk ñoom ci kër gi dara. comprendre nga. Mbagnick ñoom am nañ dara. dañ fa fekk papa. paa bi teg leen si bonne condition man damaa juddu paa bi gaañu yaay booy di taaba man ma koy cotel sama bopp waaw kon waruma nangu Mbagnick di ma ful ak fayda ci géew bi man maay mars mais Mbagnick même moom bu defut am na seen kër kiy def mais man maa war a def lépp comprendre nga ma koy wax leen nag ku gën a décider ci combat bi décider ku ci gën a am décision ku ci gën a ñeme dee bàyyi sa bakkat foofu noonu ku gën a sonn ci combat bi entraîné ku ci gën a di teel a yeewu di teel a tëdd lëlu di teel a yeewu di teel a tëdd ku ci gën a gàtt tànk demoo dikkoo gàtt tànk yal na la yàlla may ndam. foofu lay ñëwee ci hygiène de vie mbër gàtt tànk c'est-à-dire mbër demul dikkul nee nañ loolu bokkul ci seen carrière sa hygiène de vie ak fi nga toll ci entraînement. gis nga fële koñ bee fee. contre lamb bee. laaj ñi kañ laa fa gëj contre lamb bee ngay seen na le. wallaahi azim moo ma fa gëjee yàgg na. billaay wallaay taala damaa gàtt tànk lu leer laa lay wax man du ma leen def man ay gars yi nga xam dañuy tëgg soirée sax yi mbëri di dem ñi ñuy dem di leen demal seen soirée man dañ may woo naa ma mbër di ma invité te du ma dem man maa demul fenn
engagement la ci combat bii nii nga jëm wala décision la. décision la boo xam man maa ko jël ferme xam ne dama war a am maam dama war a nit ñu baax ñi li ñu am man dama ko war a am te dafa am lu la koy may. te taxawaalu mayuma ko dégg nga fi may waxee taxawaalu mayuma ko lu nit di xam-xam naa ko lu nit di def mën naa ko def mais dafa am fay toll nit da ngay am gétt am na fay toll bu la kenn yedd yow yaa yedd sa bopp te làmb foofu doole la comprendre nga foofu doole la te man ci kàttanu yàlla fi mu ko jàpp nii non am naa yekkin ne sama morom du ma ëpp doole non sama morom du ma ëpp doole mukk loolu moom man je suis assuré quoi maa ko assuré sama bopp waaw li ma la wax sànq rek moom laa lay waxaat di topp sama ginnaaw gis nga nu mu demee dafa bëri comprendre nga waaw kon mëñig waruñu tardel quoi waaw dañoo war a fayeeku kase yu baax yi ci millions yi xam nga jëndal yaay kër yóbbu ko màkk comprendre nga waaw te loolu pour ñu am ko foog ñu teg ci suñu bakkan du mëñig moo ñu koy xañ ndeysaan d'accord ñu ñëw ci tuuti ci écurie bi entraînement côté écurie ak li nga xamante ni mooy contact yeeg yooyu comme ni ñu demee waaw comme d'habitude lañ comme niñ ko daan defee suñuy combat comme combat bi da laa jaral waaw non entraînement yi moom niñ ko daan def laay def waaw dañuy teel a yeew di teel a tëdd contact bu jotee ñu dem contact comprendre nga waaw mais leen rek nga ci yokk mooy fulla waaw sax boo amee combat rek fulla ak fayda bi daa war a gën a yokk loolu mooy différent bi quoi comprendre nga mais liñ daan def duñ ci teggi dara dañuy entraîner def fulla ak fayda léegi nag liggéey naa wala liggéey moom ma liggéey na wala liggéey loolu comme ni ma ko waxee dem géew bi mooy wane loolu comprendre nga géew bi moo koy wane mais tamit di sant suñu waa écurie école du Waalo coach Suroon ma koy sant papa Alioune Seye 2 la de guerre xam nga di ñaanal caat bu Waalo bi bëri tamit ci journée bi yàlla na ko yàlla may ndam ak Jackson yàlla na ko yàlla defal ndam ñaabu karaf yàlla na ko yàlla defal ñàkk jëriñu sama mag yàlla na leen yàlla may ndam comprendre nga ak bébé Saloum parce que ñoo bokk dëkkuwaay bi caaroy comprendre mais ma gis Baye Mandiaye école de lutte Waalo fan yii mu xaw a am ay distinction xaw a jaxasoo tuuti en tant que Baye Mandiaye nga nekk ci biir école de lutte bi noo ko analyse ban kii la am école ba dégg nañ Waalo fan yii yëpp nekk naan Waalo Match génn na fii wax kee génn na fii wax dafa xew luñ wax ñoom dégg nga ko yaa nekk ci école non dégguma ko de yaa ngi ci école bi yaa ngi ci internet déggoo ma ne la man damaa tëju lëlu fii laa mais yaa ngi dem école entraînement non maa ngi dem mais man yooyu bàyyi ma ko man école bu ma fa demee entraînement moom fa yóbbu 100% géejawaay bi nag waaw mi ngi dox naes ñun ñoo bokk ndey bokku baay géejawaay ñun ñoo far ñoo bokk ndey bokku baay wallahi boo laalee kii da ngay laal kii waaw ñun deret bi mooy daw suñu yaram deretu géejawaay ñoo far quoi comprendre nga mais comme ay détails ak yooyu noonu non man aw ma jot boobu quoi kon daal gis nga ni 100% bi yéen a far lan ngay wax xale yi nga xam ne ñoo war a topp ci gannaaw mag ñi ak mag ñi nga xam ne ñoo war a téye xale yi waaw mag ñi dañ yërëm xale yi rek xale yi jox mag ñi cër comprendre te loolu am na fi quoi wallahi ñi ngay tudd nii ñëpp man de wax dëgg yàlla baax laa leen xamee xawee ma si kenn lu kii fréquenté wuñu mais fu ñu gisante dañuy mel ni kuy lekkante dañuy kaf foo reetaan mais géej waaye moom boo bëggee dégg-dégg jàmm fi am gisuma fi leneen dul jàmm waaw ñu ñëw ci Baye Mandiaye nee naa leen Baye Mandiaye dafa dégg Baye Mandiaye li tax doonoo fecc dama daan fecc li ñuy gis dafa yéeme dama daan fecc de avant mbër gi dama daan fecc de di taxawaalu rek ay kii lu am fii nii ma ñëw di fecc ak yooyu waaw mais man wax naa ko sama tëggkat waaw mais man nee naa la man feccaguma ci làmb wallaay feccaguma Baye Mandiaye bu la géwal séenee sax da lay woo tëggal la nga waaw feccaguma nag su ma la waxee dëgg-dëgg feccaguma parce que li tax feccaguma mooy bis bu jar bis dëgg amaguma ko comprendre nga waaw ba samay maam indi ma dëgg surtout jéeru ngoonee sabar yi war dëgg ñëw wallahi feccaguma kon ñu war a xaar bis boo xam ne noonu la war a demee nga génnee fecc ak ñun li ñuy gisee léegi nag man damay wax waa làmb leen leen ko ñaan quoi parce que man sama yoon dafa métti xam nga mais damay ñaan xanaa bu ma daanee mëñik làmb dina ma nangul xanaa mag ñi dinañ ñëw ñu bëri paa nag paa quoi paa waaw moom laay wax damaa prouvé ba sonn su ma jugee ci lii dalaat ci combat jàng ba keñ quoi léegi man su ma daanee mëñik loolu dama leen koy laaj bu ma daanee mëñik xanaa mag ñi dinañ ñëw may ma saa waxuma la mag bu nooy de mag koo xam dañuy wax tey mu rey Baye Mandiaye dina ma may sax xanaa loolu dama koy laaj waa làmb quoi waaw bon mag ñi ñu ngi lay dégg xale yi dañuy daan may ma chance ñu may leen yow it boo daanee rek ñaan chance ñu may la chance waaw parce que xam la moo tax man 11 combats laa def 9 victoires 2 défaites te bëriwuma ak benn mag comprendre nga ay combat jànk rek laa bëri
te du ma si jug nag su ma sañoon sax su ma jugee si mbir damay amaat combat bu gën a sax parce que lu yomb bàyyiwu ma fi quoi mais il est temps tamit gars yi gestuñu quoi ñun ñu bëre ak ñoom parce que ñun dañuy jënd ay 10 balogu bee ay 8 loo xam mag ñi duñ ko jënd comprendre nga di jaay ay millions bee kon ñun il est temps quoi dañuy mobiliser dañuy def lépp buñ jugee si combat bi làmb moo war a wax ñu mu war a wax mooy am na yenn mag yoo xam ñu ngi seen rukk toog bu ñu waxee ñu ne booy da leen di daw léegi man bu ma jugee si làmb ñoom dinaa leen tudd waaw te bu ma leen tuddee làmb dina xam ne lii ay combat yu jaadu la. boo leen tuddee rek ñoom dinañ la wuyu si Baye Mandiaye côté mobilisation bi nga tudd léegi xam nga li fi xew xale yi nga xam ne dañuy duy isaat ba fees ñoom buñ bëggee buñ bañee dañ leen di tëgg foo toll si mobilisation. waaw man tey sant yàlla tey mobilisation moo tax tey làmb ji ni man am na si ñoo xamante ni ñoom ñoo may bëral kii sax maa leen ëpp kase fuuf la moo ma ko may mobilisation sam benn morom ëpp ma kase baake alxuraan am na si ñoo xamante ni man maa leen di njëkk a bëri te ñu ngi bëri si journée bi li ma fayeeku ci làmb bi ñoom fayeeku comprendre nga waaw loolu mooy wane ni nag tey mobilisation ci combat bii ni loolu dama koy wax sax ñoom Abdou Lahat ku ci ëpp mobilisation dañ la war a décorer comprendre nga man loolu laay ñaan ku ci ëpp mobilisation ñoom ñu décorer la quoi waaw loolu moo jaaru quoi ndax xam naa ne stade bi moom buy yëngu Mandiaye moo koy yëngal bu baax a baax a baax bàkki sëñ Bamba Mbàkke du ma ci maye dara lépp maa koy def bu ma duggee ñoo xam ne jéeri ngoone ñëw na bu baax sa waay damaa entraîné damaa liggéey lu leer laa lay wax séeréer loolu lay wax de nee na kam jëb doole waaw jegee dit waaw boo ragalee rek yàlla lekk la billaahi bon Baye Mandiaye sati jéeri ngoone bi da ngeen am question wala ma jàll ok man damay ñëw ci balaa jàppale damay ñëw ci li nga ne yaay maa ko yor ak koñ bi gis nga ni mu demee ñu gis fan yi dëkk bi jaxasoo si xale yi nga xam ne ñu ngi jël gaal gi di dem say moroom ñoo xamante ni désespoir rek moo leen jàpp ban message fort moom nga leen di lancer à ce que ñu toog góorgóorlu fii au Sénégal c'est que booy buñ sañoon duñ dem mais dëkk bi moo metti comprendre nga dëkk bi moo metti da nga yeewu di gis kër ga ci ndu tàq nga xool yaay ni bëgg ko jox 1000 francs amoo ko sa waaye loolu boo ko mën a gaal sax leneen dul gaal boo ko gisee da nga siy dugg comprendre nga di wax gars yi ñu jàppale jeunesse bi booy sonn nañ booy dañoo muñ ba sonn walaay gëm nañ yàlla booy gëm nañ yàlla mais dañoo muñ ba sës te kenn ñaanu yàlla yaay booy yeewu bàyyi ñaan la 1000 francs amoo téeméer yoo ko jox loolu boo gisee leneen dul gaal da ngay dem booy seeni waajur rek la ñuy topp ñun ñëpp suñu yaay rek la ñuy topp moo tax ñuy dem ci gaaleek moo tax ñuy dem fenn fe mais bu Sénégal meloon ni mu war a mel wallahi azim booy faale wuñu gaal comprendre nga di wax nguur gi mu jàppale waat jeunesse bi dëkk bi dafa metti wallahi dafa metti am na ñoo xamante ni may xeyoon ni tooguñu am na ñoo xam ni ma la ñu ngi lijjanti suba la lañ war a añee wala luñu war a reere kan moo metti bàyyi mais booy ay góor lañ de booy dañoo muñ de Sénégal mi man di yow di kenn képp ku fi nekk yaa ngi muñ billaahi waaw mais yàlla na yàlla def jàmm rek ci réew mi képp ku ne mbébét bi nga am ci say waajur rek waaw yàlla suñu borom defal la ko maa ngi koy fay tos maa ngi lay siyaar ok kan ngay woo ci lamb ci combat bi waa di woo tamit ci Abdou Salam Mbaye suñu maire koñ parce que il est temps loolu dama koy sas waa guy gi ñu jug ñun ñëpp dooleel ko parce que moom lañ am ñun ñoo dëkk Salama guy gi di jë caaroy kaw gis nga ni mu yaatoo commune bi Salam warul dugg si dara muy échec bàyyi dañoo war a jug ñu dooleel ko à 1000% comprendre nga may ko loxo parce que doomu dëkk bi la doomu gox bi la defal nañu lu ne xam nga ay see guy gi ñoom xam nañ man Baye Mandiaye ak képp ki nga xam mbër nga dëkk di jë caaroy kaw rek Salam dugal na loxom ci yow comprendre nga il est temps nag mu doon dara quoi xam nga fu may waxee dañ jug ñu jàppale ko ñu dooleel ko Abdou Salam Mbaye di ko ñaanal rek li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal combat bi nee na dina si jënd bé yu bari xam nga démb ba ñuy dem si tiiram xam nga moo ñu jox oto xam nga defal ñu si gaz wàllu yëkkati xaalis bëri jox ñu comprendre nga waaw di sant di ko sant nag di ko sant bu baax di sant sama grand Aziz Meng borom France xam nga jantal grand koo xamante ni xam nga seetaanuma benn yoon comprendre nga seetaanuma benn yoon di la wax dénkaat naa la sama bopp jantal grand Aziz Meng Baye Mandiaye sama Mandiaye la waaw yow sama avenir mi ngi nii sa loxo xam nga di sant sama dof yi nag ñoom jibi si te fàllu sama fils xam nga Cheikh Diembe Majer xam nga Ziza booy bu ndaw bi xam nga fa ak sama gaan Ouz cëngala Alpha borom ticket ya ma koy nuyu bu baax a baax ñoom Zil Ndiaye amuxule jina ji aleel mu xabatan ak bu xees comprendre nga Thierno Mbaye papa bayal maa ngi leen di nuyu baax bàyyi laay noonu la demee xam nga Laay Ndiaye
sama fils tamit ma koy nuyu Cheikh Ndel Ba sama mag sama xarit xam nga ku baax moom it Cheikh moom bu amoon moom sa waay ñun duñu faale mag amul mais xam nga mi ngi sant yàlla mais jàmbaar la quoi may na ay rakam jàmm doo ko dégg si dara ku fonk ay rakam la Cheikh xam fu may waxee moom bu amoon ñun duñu tudd kenn mais bu yoon jeexul waax su jeex na góorgóorlu rek léppay baax waaw affaire bi balaay neex day metti ba pare sama yaay ma koy sant bu baax waaw sama yaay maa ngi lay sant di la wax ni bàyyi say ñaan mi ngi yegsi bàkki maam Seera Fall sa ñaan mi ngi yegsi bu yoon jeexul rek waaxu si jeex man jàmbaar laa affaire yi day yéex wala mu yàgg rek mais bis day ñëw mu baax waaw di ñaanal njool dafa voyagé ma koy ñaanal ba combat ba taxawee ba tey lekkatul naanatul ama bu gunaas tamit ma koy siyaar bamba bu malika ak Babacar bu malika ma lay wax gaan gënal bés pël bi borom géejawaay saltige ma lay gën a woowaat ci combat bi saltige nga ñëw taxaw si baax a baax a baax a baax comprendre nga di woo képp koo xamante ni da ngay ñaanal Baye Mandiaye ak waa Foundiougne tamit Foundiougne ma leen di woowaat ci làmb ji siidi yow it maa ngi lay woo ci làmb ji comprendre nga képp ku yor sa kurus rek maa ngi lay tàllal samay loxo nga defal ma ñaan bu baax a baax a baax a baax di sant tamit suñu waa kër ñoom ami xam nga yaama ñoom tuuti comprendre nga ñoom Aziz Ziza Bas sama rak xam nga suma waa gaale ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom mama ñoom ñëpp parce que xam nga gaale bu amee jàmm rek waaw lépp dem quoi comprendre nga te sama waa gaale moom mooy loolu amuñu problème quoi maa ngi leen di santaat di leen gërëm di leen ñaanal rek dañu bëgg ñoo xam yàlla defal leen ko sama papa yàlla na ko yàlla xaare àjjana waa di wax sama dernier mot Mbagnick maa ngi yow ku ëpp doole ku gën a décider ku ëpp fit ku ëpp fulla ak fayda ku gën a ñeme dee maa ngi yow ku gën a ñeme dee koo xam moom dawul dara yàlla rek la fiy xaar yàlla na la yàlla may ndam incha allah bakkaatal sa bopp waaw jéeri ngoone maalo be samba ku lu miti segg ndaat gaay na jéeri ngoone mbay dégg ma di am jéeri ngoone maalo be samba ku lu miti segg ndaat jéeri ngoone mbay dégg ma de maa ngi nii toog ba di sant sama maam nag di sant waa ndaat ëttu géwël yi ma leen di sant bu baax di leen woo ci combat Makura loolu yàgg Pa Abdou laa koy teg seen loxo waa ndaat mais di la wax leen de le 25 gaan arène nationale am na problème de waaw surtout loolu noonu promoteur bi di ko wax man mu préparel ma rek su ma si jugee mu joxewaat beneen avance ndax xam naa ne dina bëgg parce que ñun dinañ jënd 10 bologu bi bàkkee alxuraanu karim 10 bologu bi bàkkee Seydina Mohamed billah sànq rek maa ngi woo Abdoulaye Ndiaye mais jotuma ko day communiquer pour mu indi jox ñu béy ñun pare nañ dañuy mobiliser loolu force la dañuy jënd 10 bolok te incha allah ci kàttu yàlla mun naa la waat ci yàlla képp ku fay bëre ci làmb jooju Mandiaye mooy taaral bis bi parce que ñun pare nañ gis nga fii lañ dëkk quoi waaw te commune bii laa dëkk man commune bu yaatu laa dëkk fi ma dëkk man lañ fi am fii man dama am sas bu garaaw mooy commune dafay yaatu te ñoom Mandiaye lañ gëm booy ne nañ Baye Mandiaye doy nañu lépp keneen dañuy xatal Mandiaye doy nañu lépp Mandiaye rek la ñuy topp Mandiaye seul voilà Mandiaye seul Mandiaye la ñuy topp parce que alxuraan Mbagnick am nga problème de teguma ko si gàllaaj teguma ko si ñaan si ñaanu waajur laa ko teg ak entraîné am fulaak fayda gën laa ñeme dee si loolu laa ko teg naa duma dinaa daan ay ca jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon ak Baye Mandiaye xale yi nee nañ Baye Mandiaye rek la ñuy topp waaye man sëñ Mame Cheikh Mbaye rek laay topp maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko kontaane di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi maa ngi leen naan peace and love ak beneen émission